mbokki internet bi salaamaaleykum mbokki téléspectateur salaamaaleykum mbokki abonné de Wolof Njie TV noo ngi dellu si di leen ziare bëggoon ñëw ci faram-fàcceeb laaj bi ñu fi laajoon ci lu jëm ci sori Sañaxoor warul tax rondement seeku guerre wala sori Sañaxoor taxul rondement seeku guerre nu laajoon lan mooy Sañaxoor xëy na waruñu woon wax lan mooy mais dañoo waroon wax ni fan mooy waaye nag am na nu koy waxee dafay xaw a yomb de trop moo tax ñu xawoon ko masqué tuuti voilà Sañaxoor mooy ab diiwaan la maanaam bu fekkee ni da nga jóge ngaay mekkee jëm Tiwaawan boo demee ba Pire wet googu di la féete ndejoor sa loxo ca ndejoor dëkk yi nekk foofu yëpp jëm côté Mboro ci foofu noonu ci littoral bi ba keroog ngay àgg ci kaw alors foofu la ñuy wax Sañaxoor tundu Sañaxoor ba ka ngay àgg Tiwaawan ci booru ndejoor bi yëpp foofu mooy tundu Sañaxoor nga xam ni dafa napp bi soriwul foofu ba tax na yenn garab yi dañ fay am surtout garab yu raar yooyu nga xam si Casamance lañ ko doon gisee wala ci Petite Côte bi voilà donc foofu la ñuy wax Sañaxoor fii ci Kajoor léegi nag bu ne sori Sañaxoor nu laajoon tamit lan mooy ron tamit incha allah danañ leen wan image bi garab la gu gudd defe naa bu ma bañul juum dama naa mooy meññ li ñuy wax kóoni te xob yi tamit ba jamonoy naqari wala ba àddunay baax comme ni ko wala fi waxee daan nañ ci def xadd néeg mu doon xëddeen li daan wax xëddeen loolu mooy ron mu nekk garab gu gudd defe naa bu ma bañul juum dama naa les palmiers ci français nu koy gis ci diwaanu Sañaxoor boobu bari na fa comme ni ma leen ko waxee woon léegi ci Petite Côte bi du côté de Casamance yooyu bari nañ fa lool mu doon garab gu nga xam si vraiment xam nañ ko ci guddaay garab gu gudd la léegi laajoon nañ tamit lan mooy ab guerre dañ ko xaw a masqué tuuti na pour ñi nga xam si seen wolof kiiwul dañuy yaakaar ni la guerre mondiale la ñuy wax wala mais ab guerre mooy am guerre tout simplement am guerre dans le cadre général maanaam àll bu nga xam si ay guerre fa rek yu bëri noonu ab guerre n'est-ce pas léegi nag kon noo ngi def tëkkale ñaar ñu méngoowul lu gudd ba ca kaw ba ñëpp xamee ko gudd foo toll di ko seen ak lu nga xam si ngeer ku nekk ku ko xam ni garab la gu gàtt guy nekk ci suuf xëy na ñàkkul di ngeen gis image yi ba xam luy ngeer ñu bari sax xam nañ ko pour ñu koy faje soj sori Sañaxoor taxul rondement seeku guerre nag kon buñ ko waxee noo ngi wax ni que jóge fi nga nekk fin la xamee diwaan bin la xamee warul tax nag nga wàcce sa bopp wala nga bàyyi jikko jan la xamee wala martaba ba nga xam si moom lan la xamee wala moom lan xamee saw askan ba vraiment toll na leen ni loolu daal lay wundu souvent danañ ko wax ku nga xam si dafay tukki nu koy ñaaxaat pour bu demee rek bañ a topp ñi nga xam ne si seen jikko kenn naw leen bu demee aussi bañ a fàtte li mu doon ak lim fi bàyyi yax bi mu bokk wala cër bi mu am fii na bañ a topp nasaraan si ba nekk ci ay comportement yu nga xam si daal baaxul mën nga ko wax tamit sa doom bu sëy mën nga ko wax yabe képp ku nga xam si mi ngi lay tàggu di dem fu nga xam ne si vraiment amaana bu demee foofu mën na bàyyi wala mu fàtte li mu doon loolu lañ koy yabe ni ko sori Sañaxoor sori fii nga jóge te nu xam nu ci mbaax nu xam nu ci ay nit ñu gore nu xam nu ci warut a tax nag nga dem foofa di ànd ak ñu nga xam si dañ leen di xool beneen bët
ngeen baal ma ñu nga xam si daal ay nit ñu bon lañu wala ñu nga xam si vraiment jëf yéen def wala vraiment seen doxalin neexul askan wi du lu nu xam du lu Kajoor xam du lu nu xam si dañ ko rafetlu xam naa bu ma bañul juum daal foofu laa koy gàttale comme ni ma leen koy waxee rek bu amee ay complément ngeen wax ma ko par WhatsApp ci numéro 77 547 07 89 Facebook TikTok YouTube Wolof Njaay aj loolu nga dencoon ca garab ga muy jiwu nga aj ko togge ko reer loolu mooy wataj cerey wataj donc cerey wataj mooy dugub ju nga xam si danga ko defaroon pour mu doon jiwu wu rafet nga aj ka ca garab ga léegi nag nga am gan te jamono naqari nga obligé génne ko discrètement ba gan gi du ko yëg daal di koy fexe soq ko wal ko ba soppali ko cere bu ko defee nag loola comme ba nga koy def gi bëggoo kenn yëg ko te da nga ko def discrètement vraiment bu ca gan nga jotee rek am na dëkk yu fa jaar expliquer ko loolu leen bëgg a wax foofu naa cere watek bu ko gan nga xamee dëkk yaa fa jaar loolu lan bëggan tekki donc xam naa comme ni ma ko waxee tout à l'heure di leen jox rendez-vous ci commentaire yi YouTube Facebook WhatsApp et TikTok page Wolof Njaay